asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne bii di sama xalaat di leen fàttali yéen a ngi seen programme mun naa ni aliment de la semaine rek lañ koy tuddee wala parce que dañuy waxtaanee lekk boo xam ni Sénégal dañ koy consommer ñu bëgg nag xam lu mu ñu jëriñ parce que nit lu muy lekk rek war naa au moins xam lii lan la koy apporter ci wér-gu-yaram bu dee lu baax mu koy lekk bu dee safaan mu bàyyi ko lekk. parce que bari na ñuy lekk ay mbir yoo xam ni amul leen benn njëriñ te dañuy continuer di ko lekk ndax ñàkk xam moo tax ba dañ ko fekk rek ñu koy lekk ñoom rek. voilà te lekk war te demee noonu nit ki dafa war a xam li muy lekk. lan la koy jëriñ ak lan la ko mën a lor. professeur tey li ñu bëggoon xam mooy maanaam fromage bi ñuy jëfandikoo. moom ndax am na njëriñ bu amee njëriñ yan njëriñ la ñu amal suñu wér-gu-yaram. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape Mor Lo maa ngi lay nuyu di la ziar comme ni nga ko waxee rek fromage bari na njëriñ ci doomu aadama mais tuuti rek ma leeral bala ñuy dugg ci fromage parce que comme lekk yëpp rek am na feebar yoo xam ne rek ku ko am rek war nga moytu yenn lekk yi waaye teewul ni baax na exemple ku am diabète dañaa la moytu suukar mais teewul ni suukar baax na waaw kon nag ki am cancer ak diabète ak hépatite ak yooyu mën nañu moytu fromage mais teewul nag fromage baax na ci doomu aadama mais ki am ki feebar moom la feebaram di recommander ba tax mu bàyyi yenn aliments yi mais lu mel ni fromage dafa am lu ñuy wax ay vitamines am na lu mel ni vitamine A exemple te vitamine A baax na ci ay bët baax na ci aussi ci wàllu der wàllu yaram loolu baax na ci te fromage am na ko donc kon di lekk fromage baax na ci côté boobu am na lu ñuy wax B12 vitamine B12 te B12 boobu baax na sur la reproduction wala sur la production des globules rouges yi nga xamante ni ci yaram lay nekk ci deret yi lay nekk B12 bi am na ko te mi ngi ci fromage donc kon tamit di ko lekk baax na ci le système nerveux moom fromage aussi fromage am na protéine riche na en protéine te protéine bi toujours moom day développer la santé des muscles day développer muscles yi da koy dundalaat quoi bu baax a baax am na calcium te calcium toujours yàgg nañ ko wax calcium day dundal yax day dundal bëñ maanaam baax na ci bëñ baax na ci yax calcium te fromage boobu bari na ko am na ko day maintenir aussi une bonne santé maanaam ki lekk fromage mën na ko garder ay santé des muscles mais aussi fromage aussi day faciliter la digestion maanaam day yokk nit ki ba mu mën di digérer lu mu lekk mu gaaw a rees mais aussi dañuy wax ni fromage aussi antioxydant la antioxydant mooy yi nga xamante ni day protéger nit ñi ci yenn feebar yi mais aussi anti-inflammatoire bu ñu koy wax mooy loo xam ne dina dimbali nit ki ci ay métit maanaam loo xam ne day seral métit maanaam tànk yu métti wala ndigg yu métti wala yaram yu métti comme genre paracétamol rek yu demee noonu daal lay nekk. baax na ci aussi ci cerveau baax na ci parce que day développer mémoire day neexal xel moom fromage boobu ko nit ki di lekk mais fromage aussi conseillé nañ ko ngoon nit ki bañ ko di jël le soir. waaw suba gi daal bu ko mënee di jël mooy gën parce que bu dee ngoon gi mën na ko indi lu ñuy wax cholestérol en général donc duñ ko jël lépp de préférence bu ko nit ki mënee di jël na ko jël le matin en général mooy li gën quoi ngoon gi nag su ko mënee wàññi wala mu bañ ci jël lu bari wala mu bañ koy def tout le temps non parce que da koy indilaat beneen conséquence mooy cholestérol bi kon yooyu nga gis ni fromage baax na ci daal incha allah. kon fromage dina maye yaram. baax na waaw. baax na ñi nga xam dañ ko wëgg dañu bëgg nekk si yaa ngi. si yaa ngi ak yooyu. parce que comme da nga cholestérol la kon yaram dina loolu am na solo yaakaar naa. kon professeur ñi ngi lay remercier bu baax a baax. parce que loolu am na solo tam nit ñi xam ko. parce que comme lekk la boo xam ni dafa nekk ci dëkk bi ñu koy lekk. même boo ko jëndul directement sa def sa pain lekk ko. dafa bëri lekk ñuy jaay yoo xam dañ ko ciy def waaw. kon nit ki war na xam lu muy jëriñ ak yan jafe-jafe yi la ko mën a indil ak yan yaramam fan lay toll war koo lekk ak war a wañ a lekk te dañ ci partage ni yaakaar naa am na solo ñu gën koo mën a xam bu fekkee am na loo xam bëgg nga ko ci sànni de temps en temps sax nit ki di ko jënd di ko nekkee day baax waaw baax na de temps en temps parce que di changer alimentation moom
dañuy wax ni alimentation saine et équilibrée di changer parfois da ciy baax maanaam bañ a def fi ñu jóobee nii rek nga xam ne ñoom chaque jour dañuy jënd mburu ak thon wala mburu ak ndambe wala mburu ak mayonnaise wala sauce bi waaw abonné foofu yenn saa yi nag nga dem ci laal tuuti ci beurre bi parfois de temps en temps nga bàyyi ko fa dugaat ci fromage bi yenn saa nga génnaat xam nga dugaat ci chocolat bi dina leen may yenn vitamines yi quoi donc da ciy baax ok kon ñu ngi lay remercier. merci jërëjëf. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ak yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Niakoulrang foofee ca kër Ousmane Ndiaye